jërë ngeen jëfateeti mbokki internet yi si topp ki Buzz Total TV kooke di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk chroniqueur foofu sa Walfadjri moom nag tontu na ay tontu yi métti kooke nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté ginnaaw rek bu mu génne woon si ginnaaw yëkkati ay kàddu yu ñaaw lool teg si kaw kooke di président Ousmane Sonko. kooke di Cheikh Bara Ndiaye nag tontu yam see gën a tontu nag benn question rek la see laaj moom lan mooy programme am ginnaaw rek ba mu waxee ne rek fekk 50 ans bëggatuloo gis benn jigéen bu jur ku mel ne kii di président Ousmane Sonko. loolu nag Cheikh Bara Ndiaye di ko wax nag yow ban programme ngay teg rek fekkente ne rek fekk 50 ans bëggatoo ku jur ku mel ne kii di président Ousmane Sonko ndax kii di président Ousmane Sonko ku na xam ne ku baax rek ak bëgg réew mi kon nag yow bu fekkente ne bëggoo fekk 50 ans benn jigéen jur ku mel ne kii di président Ousmane Sonko yow nag lan mooy sa plan wala nag lan mooy sa programme kookee di Moustapha Diakhaté. kooke di Moustapha Diakhaté Cheikh Bara Ndiaye di ko tontu ba tey rek di ko xamle ne dàllu Ousmane Sonko sax moo ko gën si réewum Sénégal ndax jàpp na ne kii ab musuwaar lu xamante ne si ne kooke di Ousmane Sonko mu ñandoo la ba pare rek ba tax ne moom kooke di Moustapha Diakhaté kii di